ca Médiana dañ ci teewlu direct Mamadou Matar Sarr Matar ñu ngi lay nuyu. Abdoulaye maa ngi lay fay. musiba googee nga xamante ne jot nañ ko taataan ci xibaar te mu xewee ca diwaanu Diourbel ana na mu bindoo ca Médiana. ca marché Mbaria nekkee ci quartier Médiana ci commune bu Touba. benn borom dawalkatu saret bu yooyu turu Baye Sall Mboup war a am jege fanweeri at moom la ñu ko faat dañu ko jam ay paaka ba mu génn àdduna ki def jëf ji nag mu ngi yooyu turu Abdoulaye Diouf ñu gën koo xam ci dawul xare mbir yi nag mu ngi am ci boori 11h bu ñu tegalee fanweeri simili ñenn ñu ko fekkee wax nañu ne xeex la woon gannaaw ba nga xamante ne dañoo jàppante xiiroo ngaayoo xuloo ak xëccoo ci la waa ji nga xam ne moo di dawul xare jër ay paaka bopp ci ko Baye Sall Mboup ba mu mujjee génn àdduna moom nag dawul xare bi mu defee jëf jooju ba pare ñenn ci ay seede ay témoins yu ko fekkee xaw nañu koo sonal ndax làpp nañu ko wulli ko ba mu sonn ñu daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo ci takk der yi ñoom waa police nag ubbi nañ ci ab l'enquête kii nga xam ne moom la ñu faat nag mu di Baye Sall Mboup néew sapeur jël nañ ko yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba bu nekk mbir moo xamante ne nag mu ngi am jamono yi nga xam ne ñu ngi wax wàllu kaaraange ci Touba ak ndax boo seetloo fan yi ñu ngi waajal tabaski gi am na sax benn rencontre boo xam ne CRD kilifa yi ñu ngi koy amal ngir mën a xool xam na nan la ñuy aaree teral bi ak marché yi nga xam ne saa su ne dañ koy gis yi ñu mel ay jàppante ay xiiro ak ŋaayoo gendarmerie bi mu aar ak police su ko defee ñu moytu musiba yi ci mel te it gis nañu ne jamonoy tabaski bu jotee day am ay càccum juróom lu ne donc loolu moom moo tax ba kilifa yi ngànk dëkk bi ñu ngi amal ndaje moo xamante ne dañ ci ànd ak takk der yi ak kilifa yi di mën a aar dëkk bi aar daral yi def fi ay lamp waaye daal jàppal ne musiba bi moom am na ci mbaar ya waaye mbaar ya moom du daral waaye dafa nekk foo xam ne ab marché la dañu fay faral di daje borom sareet yi nag saa su ne dañuy faral lii nag lu njëkk parce que mosoon nañ ci aussi li ñu mel ci mbaar yi donc loolu mooy li ci